salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun déglooti leen kii nga xam ni nee na ab yonente la bu nu yàlla yónneeti déglu leen ko de nee na ab yonente la boo xam ni yàlla da koo yónnee ci ñun nan leen ko déglu buñ ko dégloo ba pare ma ñëw continuer sama vidéo insha allahu taala yàlla nañu yàlla sàmm Sénégal gii mbokk yi Sénégal gii yàlla nañu yàlla sàmm nan leen ko déglu bu ñu paree ma ñëw sama vidéo insha allah. beneen cycle bu bees mooy commencé donc cycle bu bees boobu noonu dafa am keneen ku koy porté kooku nag day ñëw di leeral lépp li nga. non nit ki du jàpp ne moom message la de. il a dafay ñëw comme li ma lay wax nii yow mës nga gis kuy politique ñëw di la tracer yu mel nii. voilà moo tax bi ma la ne man firiwuma alxuraan. Vous êtes juste trompé. Allahu almustaan Allahu almustaan Allahu almustaan mbokk yi keneen a ngi nii ñëw fekk ci lim bi fi nekkoon ci ñi nga xam ne dañoo jaar fii di woote woo ak yonante wala ñu leen koy wooteel Allahu almustaan mbokki jullit yi kañ la ñuy gëm ñun waa Sénégal ni yonantu ba Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamu alayhi ma nga xam ne Màkka la juddoo génne àdduna Madina te dund 63 ans waa kañ la ñuy gëm ni ñun kooka ginnaaw bi mu génnee àdduna ban suul ka ab yonantu mënta amate ci kaw suuf képp koo xam ne fa gën a dëndëm ni ab yonente laa kooka waxul dëgg képp koo xam ne dañ ko wooteel sosal nañ ko yàlla lan la wax ca suratul ahzab maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul allahi wa xaatama annabiyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima mbokk yi lii leerul yàlla subhanahu wa taala nee na yonantu bi muhammad ibnu abdillahi nekkul pàppay kenn ci yéen waaye yonente bi yàlla la boo xam ne daa ñëw pour tëj yonente gi pour tëj ko yàlla da lan la daanee aaya boobu lépp lu mu man di doon nag na leen leer ni seen boroom xam na ko kon yàlla xam na ñii fi nekk tey ni dañuy jéem a woote woo ak yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo wax ci xadiis bu wér ni moo waxoon moom ba muy dund yonantu salaam ni sama ginnaaw balaa yowmal qiyaama taxaw dina am loo xam ni dina jige fanweeri fenkat yoo xam ne ku nekk day fëgg dënnam naan ab yonente laa fanweeri fenkat kon loolu li muy tekki kon mooy képp ku toog ni man ab yonente laa kooku ab fenkat la bu fekkentee ni dañ ni diw ab yonente la ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam kaka ka wooteel moom bu fekkee kooka wootewu kaka ka wooteel kooku ab fenkat la mbokk yi lii du samay wax yonentu bi la alayhi salaatu wasalaam képp kuy woote woo ak yonentu wasalaam nee na kooku ab fenkat la te man li ma gën a yéem ci waa ji li ma gën a yéem ci waa ji mooy waa ji mbokk subhaanallah xool leen que ni muy jéem a jaxasee diggante jullit ñi ak chrétiens yi xool leen que ni mu leen di jéem a jaxasee waaye ni muy jéem a waxe ni alquran ni ñu koy firi ma baaxul topp leen waa ji boo xoolee dañuy tooñ chrétiens yi ci lu bëri te liñ leen di tooñ lu ci bëri amul fondement léegi yooyu yëpp nag alxuraan beddiwul kenn ŋàññiwul kenn mais 80% nañ ko firee dafa des léegi loolu yëpp nag dañ koy rétablir. ni ñu ko firee c'est-à-dire. ni ñu firee alxuraan maanaam ñi ñuy wax yéefar ñi ñuy wax li suraat yi boo koy liir ni ñu koy firee ak li mu doon dëgg-dëgg. waa mbokk yi dégg leen wax ji mu wax dégg leen sos yi mu sosal ni yàlla beddiwul kenn yow de yàlla beddi na la lii nga wax nii képp ku toog wax ko yàlla beddi na la yàlla beddi na la waaye yàlla mere na la lu dul nga pare pour tuubaat subhaanallah te li ma gën a yéem ci wax ji mooy moom ci boppam moo waxal boppam subhaanallah moo waxal boppam ni képp koo xam ni day tafsir alquran man mënumaa tafsir alquran moom nee na mënta tafsir alquran de waaw moom comme que mënta tafsir alquran lu tax moom lu ko xamal ni kon ñiy tafsir alquran nañ ko tafsiré di noonu déglu leen ko moom moo ko wax ci làmmiñu boppam ni man mënumaa tafsir alquran déglu leen ko alquran effectivement mais lépp loo xamante ni ay firi la affaire j'ai pas appris ça moo tax man la état
yàlla moo ko créé te boo déparé ci kaw fii nii processus bi mu def ba indi état boobu nag ñoo koy expliqué. jàng nga alxuraan. waaw jàng naa alxuraan. waaw mais li ngay wax ni dañ la ko sol wala loolu nga bëgg a wax. noonu laa ko xamee. da nga jékki-jékki rek nga xam li ngay wax ni xam ko. jànguloo ko non fenn. jànguma ko donc Ok. état yàlla moo ko créé tubaab créé wu ko moo tax ma ne ñun bu ñu bëggee génne si suñu situation yi dañuy dem ci niveau scientifique de l'état. mais en tant que messager. sa rôle lan la. da ngay ñëw li nga xamante ne tey mi ngi dem di yàqu. waa mbokk yi xam nga ma wax loolu li ma gën a metti nag ci waxam ji mooy dafa saaga jullit ñëpp la saaga jullit ñëpp la saaga nan la saagaa jullit ñëpp nee na ki nga xam ni day jaamu ak garab ak kii lal ak sa jaadaam di julli nee na ñoom ñaar ñooñu ñoo bokk yem kii jaamu ak garab ak ki lal ak sa jaadaam di julli nee na ñaar ñii ñoo bokk yem képp kon sosal na yàlla sosal na alquran sosal na yonante bi alayhi salaatu wasalaam saaga na jullit ñëpp lii waxuma ko moom moo ko wax topp leen ko. ki nga xam ne dafay taxaw di jaamu garab ak ki lal si jaare di julli ñoo yem amuñu benn différence. kii jaamu garab ak ki lal si jaada di julli. mooy le séeréer bi ñëw ci baobab bi. voilà di tuur di tugur. moo mu ne dafa am ay tuur moo kii julli ñoo yem. nu ñu yemee. amuñ parce que divinité moo tax man la Sëñ Tuubaa dafa wax benn wax dafa ne ak durru wa nafaw mina. mbokk yi yéen mbokki jullit yi man damay laaj sama bopp di laaj waa Sénégal gépp laay laaj kaña lay jeex fii ci Sénégal aw nit di toog ci ay télé ak i caméra di saaga jullit ñi di saaga yàlla di saaga alquran di saaga yonantu bi alayhi salaatu wassalaam di saaga diine islam kaña lay jeex kaña lay jeex kaña lay jeex saaga yi nga xam ne dëkk nañ koo saaga islam fii ci Sénégal sos yi nga xam ni fen yi nga xam ni dëkk nañ koo fenal yàlla fii ci Sénégal kañ lay jeex te saa boo waxee nag aw nit génn ni sa wax ji daa dëgër wala wax ji daa tar wala wax ji daa te wax yoo xam ni la ngay tontu yow bu fi yonente wasalaam nekkoon day dagg boppam ka wax dinañ ko waxaat de dama ni képp koo xam ne dangaa pere pour ñu bañ laa tontu sun diine ji bàyyil na ko fi sun téere bi bàyyil na ko fi sun yonent bi bàyyil na ko fi sun borom bàyyil na ko fi maa ngi waat ci yàlla di waat ci alquranul karim ni yàlla moo wax ci alquran yonent bi moo wax ci xadiis ni ab yonent mënta am ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ji day bari rek waaye ku fi toog woote woo ak yonentu des na la wax ni li nga wax du dëgg dama ni képp ku woote woo ak yonent des na la wax ni li nga wax du dëgg bu dee yow yaa ko wax waxoo dëgg bu dee dañ la kaa waxal ka la ko waxal waxul dëgg nañ leen jaamu sunu boroom topp sunu yonantu alayhi salaatu wassalaam bu dee ñëwee bu ñu fekkee ci loolu ñu dee dugg àjjana mbokk jullit yi te bàyyi tappale yi ñu bàyyi ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu